Cheikh Rokhaya kenn moom dama ni kii ma jàkkaar lool muy Baye Ngounda maamam ci Cheikh Abdou Sakor Fall daa daw romb Serap Fall ne yàlla sama borom moo xarale jënd jëpp def la ko yar maa ngi nii toog waaye maa ngi ne dem ku ma noppee gis Abdou Sakor waaye li wane na ko de ku ko noppee gis Abdou Sakor dama ne waay ji Baye Ngounda la monsieur Mamadou Fadilou Fall Abdou Sakor billahi yaa di jàmbaar yaa di gor yaa di gaynde yaa di garmi yaa di bete bete góor a góor Serap Fall yaa man waaye Baye Ngounda sa kër maam sa kër Baye xam nanu la kenn yow waa dama ni gaañi lii rafet na waay gaañi lii rafet na waa kër Cheikh Abdou Sakor ak waa kër Serigne Cheikh Fall borom digal ñu daje ni def genn saawo jëm te bii palin ba dama ni gaañi lii rafet na Cheikh Abdou Sakor yaay bàyyi góor Cheikh Abdou Sakor yaay Cheikh Fall borom digal waaye gaañi xool leen lii Cheikh Fall wala Abdou Sakor ak njabootam ñooy dem nii ànd ak njabootu sëñ Cheikh digal dama ni lépp benn la waaye lii wane na ko góor a góor Cheikh Fall yaa man waaye ci sëñ Fall Abdou Sakor ci Cheikh Mamadou Fadilou Fall Abdou Sakor yaa di góor yaa di jàmbaar yaay gaynde yaay garmi waaye gaañi lii rafet na waa kër sëñ Fall Abdou Sakor waa kër Serigne Cheikh Fall borom digal waa kër sëñ Fall Abdou Sakor waa kër Serigne Cheikh Fall borom digal yor bi day benn waaye lii wane na ni yoonu benn la kenn moom waa Baye Ngounda la bu sëñ Fall Abdou Sakor waaye jëf ji koo gis xam ni Cheikh Abdou Sakor Fall jóge fu jëf ji koo gis xam ni Cheikh Abdou Sakor Fall jóge wu fi ndax lii wane na ko dama bëgg gaañ xam ni Abdou Sakor mooy Cheikh Fall waaye lii wane na ko jël jëmm ju mat fukki jëmm mooy Cheikh Abdou Sakor waaye Baye Ngounda la doomu Cheikh Fadilou Fall Abdou Sakor moom Cheikh Abdou Sakor Fall moom maam Cheikh Fall góor a góor yaa man Ndiaye Ndiaye sa maam Baye Ngounda Ndiaye Ndiaye mooy sa maam waaye ñoo ngi nii nag ànd ak sunu jàmbar ja Baye Ngounda Fall moom Serigne Fall Abdou Sakor moom Cheikh Abdou Sakor Fall moom maam Cheikh Fall waaye sa waajur wa sa maam ja borom jom la borom ngor la sàkk yaa de bu sar yaa di sabum gëneel gàkk dem jaaxalu la waaye loolu lépp Cheikh Abdou Sakor moo ko moom Baye Ngounda la monsieur Mamadou Fadilou Fall Abdou Sakor yaa di jàmbaar yaa di gaynde yaa di gor yaa di garmi góor a góor Serap Fall yaa man waaye lii wane na ko de lii wane na ko kenn du moom waa nag yi ngeen gis nag maam Sali Fall mu Serigne Cheikh Fall borom Mbawar moo ko joxe waaye Fall yaram xam nga ni demoo ca daral ga fekk nag woo xam dañ koo wéer di ko sol téera machine nga jënd ko xam nga ni nag wi nga jënd nag ko tànneef la ñetti nag yu toll nii la yëkkati jox ko waajur ba Serigne Cheikh Fall borom Mbawar moom Serigne Ali Fall borom Mbawar moom maam Cheikh Fall Serigne bi bëgg na lool waaye xam nga ni nag lii cant la cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye xam nga ni ku jëfal sa waajur da nga yokk la nga defoon daaw lii nga def ren fuuf moo ko man te li ngay def déwén mooy man li nga def daaw te Serigne Cheikh Mbawar xolam moo sedd ci yéen dama bëgg gaa ñi xam ne ngir de jumaa yi Sëñ Tuubaa ji sorol bi ay juma ju ne nga rendi ay gàtt rendi ay nag toog ko yóbbul Sëñ Tuubaa ku du sa baay ba ku ko joxoon moo loom ngir de benn doom dong laa metti waxuma la ay juma